bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet di alasartouba.com, maa ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaar te di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaan ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, alasartouba.com ñëwaat na ci seen émission al academia. ñu ñëwaat ak yéen ci ndénkaani sayxul xadim radiyallahu taala anhu, di ndénkaan yi nga xam ne moo làmboo sun texeeg àdduna ak texeeg àllaxira, ndax weesuwul ndigali yàlla yi ak tere yàlla yi, weesuwul ndigali yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ay tereem. ñu fas yéene leen ko andil muy ndénkaan boo xam ne nii dénk nañu ko te bëgg ñépp déglu ko te dégg ko. am beneen ndénkaan bu mu ca teg boo xam ne nii daf caa leeral diggante sëriñ akub taalibeem ci ku nekk na nga war a doxe, muy lu leer nañ. kon ñu ñëw ci ndénkaan bi mu ñu dénk te bëgg ñu déglu ko te dégg ko te jëfe ko. amara kaatibu haasihi alxurufi jamia atbaacihi bi muraacaati ma katabahu huna. mu ne ki bind araf yi te mooy Cheikhul Xadim digal na mbooleem ay taalibeem ñoom ñépp bàyyiwu ci kenn ñu sàmmoonteeg lim bind fii, muy lii may bëgg a wax. mu teg ca ne fa inim tasalu fa lahum, suñ jëfee ndigal loolu danañ ca amub yool, suñ boroom dana leen ca fay. wa illa fa alayhim, su fekkee jëfewuñ ko nag lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. daal di cay teg ne tàmbulee woote daal di ne yaa ma'shara atbaa'i, yéen mboolem samay taalibe. kon bàyyiwul kenn, benn muy taalibe bi nga xam ne ci moom la jébbulu, walla taalibe bi nga xam ne nii dafa jébbulu ci moom par kaneen. ndax ku nekk fa nga jokk ca Sëriñ Tuubaa nga bëggoon a jokk, da nga koo gisul moo tax nga dem jokk ca kooka. kon dafa mel na rek ci moom nga jokk. kon ndigal litam bu koy joxeet ñépp la koy joxe. ku yaakaar Cheikhul Xadim yaa ngi ci biir ndigal li. mu ne yaa ma'shara atbaa'i istami'u, déglu leen, waqbalu minni haada, te bu ngeen ma dégloo na ngeen nangu lii ma leen di bëgg a wax. kon ñun ñépp ñu maa si déglu li ñu Sëriñ Tuubaa dénk. avant mu ñu koy dénk nee nañu ku ko ci def yàlla fay la, ku ko ci deful lu la dal yaa ko teg sa bopp. dellu ne yéen ñépp laa wax déglu leen ma te nangu lii ma leen di wax. daat ne laa tuxaalifu shariata al mutahara
maa ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara maa ngi leen di dénk bu leen wuuteeg sharia mukk te lu ngeen man ci xaqiqa def leen ko. kon mu mel ne dañoo taxaw ne ko waaw nee nga ñu topp leen sharia ak xaqiqa lan mooy sharia ak lan mooy xaqiqa. mu mel ne dañ ko laaj loolu mu nañu mu leeral ñu ñaar yooyu muy sharia ak xaqiqa. daat ne wa shariatu almutahara al imaanu bitawxidi wa niyatu alxayri wal islaamu bil furuuci alfiqhiya. mu ne ñu sharia mooy nga gëm yàlla te jël tawxiid jànge ci ni ñuy gëmee yàlla, ndax tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal ni ñuy gëmee yàlla, ndax moo lay jàngal la war ca yàlla ak la jomb ca yàlla. wa niyatul xayri ak foo tollu yéene ñépp jàmm, yéene ñépp aw yiw. wal islaamu bil furuuci al fiqhiya, te nga jël fiq muy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal islaam nga jànge ci islaam, ndax fiq moo lay jàngal nu ñuy jullee, moo lay jàngal nu ñuy woore, moo lay jàngal nu ñuy natte asaka, moo lay jàngal nu ñuy aje màkk ginnaaw bi nga xamee ne jàngal na la tawxiid, jàngal na la na ñuy gëme yàlla ak ya ca aju yépp ci loo xam ne nii war na ab jullit ci mu xam ko. mu kon wax nañu lan mooy sharia, mu mel ne dañ ko laaj kon lan mooy xaqiqa. mu ne wal xaqiqatul munawwara, nee na xaqiqatul munawwara mooy loolu nga xam ne ni jàng nga ko ci tawxiid, muy lum lay digal wala lum lay tere, wala jàng nga ko ci sharia muy lum lay digal wala lum lay tere. nee na lépp loo cay def ca lañ la digal nga def ko ngir yàlla, lépp looy bàyyi ca lañ lay tere itam nga bàyyi ko te yàlla rekk tax. loolu mooy xaqiqa. kon leer na diggante sharia ak xaqiqa. loolu la ñu wax ne bu leen wuuteeg loola mukk. kon loolu mooy ndigal li. daa di ñëw ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, ndax sharia ak xaqiqa lum ci mën a doon ay jëfe ndigal la ak bàyyi tere. kon mu ñëw ci jëfe ndigal daal ne wa min al imtisaali fi'lu al waajibaati wal mandubaati wa islaahuha bil mubaaxaat. ñene jëfe ndigal mooy nga def yi war ci yow, yi yàlla warlul ci yow nga def ko, yiñ sopp ci yow nga def ko te baaxale leen yi dagan. yi war nga def ko, yiñ sopp nga def ko te ñoom ñaar nga baaxale leen yi dagan. nee na loolu mooy jëfe ndigal. ñu ne ko luy bàyyi tere, mu ne ñu wa min al ijtinaabi ijtinaabu shaxsi fi'la shay'in ma mimma nahaahu llahu anhu tabaraka wa taala bi shariati al mutahara tahriman aw takrihan. mu ne bàyyi tere mooy nit ki bàyyi lépp jëpp jëf cum mën a doon yoo xam ne nii yàlla sun boroom tere na ko ci sharia. moo xam tere ga tereg araamal la, moo xam tere ga tereg sib la, lum ci mën a doon moo bàyyi ko. loolu mooy bàyyi tere. mu ne mu teg ca ne famtasalu wajtanibu li wajhi llahi taala alkarim maa al iktifaai bi mujarradi shariati maa ma tayassara lakum min alxaqiqa bila mujawazatihima ila gayrihima. mu ne kon jëfe leen ndigal te bàyyi tere te rar na yàlla rekk tax bu laneen tax.
te ngeen doylu yam ci shari'atul mutahhara ak li jàppandi ci yéen mooy la ngeen man ci xaqiqatul munawwara te waxoon naa leen shari'atul mutahhara wax expliqué woon na ko ba mu leer kon leeral na shari'atul mutahhara leeral na xaqiqatul munawwara te xaqiqatul munawwara mooy lépp looy def nga def ko ngir yàlla kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne bu ñu wuuteeg moom mukk mu am nag lu ñu ca tegal lu am solo mu ne fa inna amaamakum ma da'aakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi mu ne xam nga dafa waxoon ne yaa ma'shara atbaa'i istami'u waqbalu minni déglu leen ma te nangu li ma leen di wax mu wax ñu fii ne ñu bisa ngi ñëw ci seen kanam boo xam ne nii li ma leen doon woo bëgg ngeen wuy sama ci te déglu ko dégg ko dana war bisa ngi ñëw ci seen kanam boo xam ne nii da ngeen dégg li nga xam ne nii moo taxoon ma leen di woo ci lii bëgg ngeen topp ma ci kon loolu ku am xel tey xalaat war ngaa xam ne kon am na lum gis te gisuñu ko walla lum xam te xamuñu ko luy ñëw te xamuñu nu muy ñëwee ak kañ lay ñëw ak fu muy ñëwee fa inna amaamakum ma da'aakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi ci seen kanam am na luy ñëw loo xam ne nii dana waral ngeen dégg te nang ko lii ma leen di wax ndax buñ fàtte ne istami'u la waxoon déglu leen fii nag mu ne bisa ngi ñëw boo xam ne nii ci seen kanam da ngeen dégg jar na ngeen dégg li tax ma leen di woo bëgg ngeen jëfe ko te dégg ko waaye yemu ca mu teg ca ne fala taxurrannakumul xayaatu dunya bu leen àdduna war wala yaxurrannakum billaahi alxaruur bu leen seytaane war daal di cay tegaat na istaxfiru rabbakum tuub leen jëm ci seen borom tuubal leen seen borom wa summa tuubu ilayhi jéggulu leen seen borom te tuubal seen borom istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi jéggulu leen seen borom te tuub jëm ci seen borom daa di waxaat ne fa inna amaamakum zawajira yanbaqi at-tanbihu alayha wa tanabbuhu laha fa inna amaamakum zawajira yanbaqi at-tanbihu alayha wa tanabbuhu laha mu ne bisa ngi ñëw ci seen kanam am na danger bu nekk ci seen kanam boo xam ne nii war na ñu leeralal ñu yee leen ci war na itam def ci attention bu baax loola itam ba léegi di tegtale ne am na lum ñu leeralul lumu te danger la bu nekk ci suñ kanam bu mu bëgg ñu mucc ca te lay tax ñu mucc ca mooy ñu tënku ci lii mu ñu wax lam ko daanele mooy wallahu ala ma naqulu wakilun lii ma wax yàlla laa ko seereel lii waxi sayxul xadim radiyallahu taala anhu la bu kenn yaakaar ne waxi kaneen la moo ko bind moo nekk ni mu toppale ci beneen dénkaane boo xam ne nii da ciy wax murid bi lim war a def ak kim topp lim war a def ndax ku nekk daa am loo war a def médecin bi daa war a faj waaye ki ñuy fajet daa war a faju ki ñuy fajit daa war a nangoo faju mu njëkk ci taalibe bi mu ne fa inna al murida sadiq ida arada al intifaa
yactaqidu fi shayqihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. mu ne murit saadix bi te mooy ki futtiku jëm ci boromam, nee na su fekkee kooku dafa bëgg a jariñu, te yaakaar naa ku futteeku jëm ci sa borom ku nekk da ngaa bëgg a jariñu. mu ne su bëggee loolu, yactaqidu fi shayqihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi, dafa war a am yaakaar ci ne sëriñam bi mu topp moo dox digganteem ak boromam, mooy ki digale digganteem ak boromam, moo ko mën a conduire jaarale ko fi boromam bëgg mu jaarale ko, te moyale ko fi boromam bëgg mu moy ko. nee na wayamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu. nee na itam lépp lum ko digal daf ko war a def, lépp lum ko tere da ko war a ba. ndegam comme sëñ Tuubaa lañ yaakaar, moom lañ doxale suñ digganteeg suñ boroom, kon lii mu ñu dénk wax ne nañ ci jaar suñ bëggee jariñu. ndax isa araadal intifaa la wax, su fekkee bëgg ngeen a jariñ. nee na wa yuqinu bi anna shayqahu laa yaamuruhu illa bi isnillahi tabaraka wa taala, te mu wóolu itam moom murit bi ne sëriñam bii dey du ko digal dara lu ko boroomam digalul, lépp lu mu ko digal rek digalul boroomam la ci am. wa annahu laa yanhaahu an shay'in illa bi isnillahi tabaraka wa taala, te itam lépp lu mu ko tere boroomam a ko tere. daal di cay teg ne wa man kaanat aqidatuhu hakaza fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunya wal axira. nee na koo xam ne nii pas-pasam nii la mel, dana làq njariñul àddina, dina làq njariñul àllaaxira. àddina ji di jeex dina làq aw yiwam, te mooy sero xol. àdduna du alal, àdduna du ay oto yu rafet, àdduna du ay kër yu rafet, àdduna du ay soxna yu rafet, àdduna du ay mbooloo yu bari. àdduna, texe ci àdduna bu ñu ko waxee mooy nit ki nekk ci àdduna am xol bu sedd rek, nekkul ci ay alal ak i oto. xol bu sedd ci biir jëmmi doomu aadama ji lay nekk. nit yor na àddina ak li ci biiram te amu ko, nit ñàkk naa yor tus ci àdduna te yor ko. loolu mooy texe àdduna, texe àllaaxira amul fu mu yem, ndax àdduna dafa am fu mu yem. kon murit bi wàllam jeex na. ma répété waat ko bu baax, su fekkee murit bi bëgg naa jariñu na xam ne sëriñam bi mooy ki dox digganteem ak boroomam, nay déglu ay ndigalam di ko def, di déglu ay tereem di ko bàyyi, tem xam ne du ko digal lenn lu ko yàlla digalul, walla mu koy tere lenn lu ko yàlla terewul. nee na su fekkee koo xam ne nii aqiidaam, maanaam pas-pasam mel na nii, dana làq ay njariñ ci àdduna, dina làq ay njariñ àllaaxira. kon taalibe bi jeex na. ma gën koo misaal ci ki gën koo expliquer ba kaneen ku mën amul dégg-dégg bu xóot mu mën koo déggee ci ganeen fànn. mi ngi mel ne waaye ji nga xam ne dafa feebar bu metti, dara du itteem lu dul dem hôpital ñu faj ko. kooku dafa mel ne mooy murid saadiq. dama koy joxe ci misaal, nga xam ne itteem du dara lu dul faju, ndax murid saadiq bi itteem du dara lu dul dem ci yàlla. su fekkee dafa bëgg a jariñu comme ni ko sëñ bi waxee ita aralal intifaa, su fekkee dafa bëgg a jariñu ma ne
su fekkee ne waajooju dafa bëgg a wér ci malaadem boobu day dem hôpital seeti médecin waaye bu boobaa na topp ndigalul médecin ba bu ko nee defal lii mu def ko tëddal heure bii mu tëdd heure bii bàyyil xorom mu bàyyi xorom defal nii ma pikiir la mu def ko lekkal lii jëlal médicament bi mu toppe noonu bàyyi ay ndigalam jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem su fekkee bëgg naa wér te mu am kóolute ne médecin bii du yàgg-yàgg ba mu war koo jox comprimé bu koy faj di ko jox posen muy dee loolu rek dama ko misaale waxi sëñ bi ngir gën koo jegeel ki dégg-déggam gën a gàtt loolu mooy mbirum taalibe bi ñu ñëw ci mbirum sëriñ bi mu ne wa kullu shaykhin kullu la wax bépp sëriñ yaamuru boo xam ne day digale aw yanha wala muy teree bi gayri isnin min allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam wa yaamuru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha fa dallun mudil nee na bépp sëriñ boo xam ne nii da ngay digle ab sëriñ nag buñ ko waxee mbokk yi tekkiwul niñ ko yaakaare léegi rek jàpp ne ku la ëpp mbooloo mooy sëriñ ku la gën a rafet kër mooy sëriñ ab sëriñ ay jikko la yuy nekk ci doomu aadama ci kum nekk nga dib nga dib sëriñ nañuy tànn du lépp lu ron di miskit sëriñ bi waxoon na ko ci Masaalikul Jinaan te bari na ci jamono ji lool war nañ cee def attention bu baax a baax a baax a baax ci xam ki nga xam ne da lay joxañ yàlla ak ki lay joxañ ay intérêt moom la sëriñ bi wax fii mu ne bépp sëriñ boo xam ne nii day digle ak di tere ci lu dul li yàlla digle ak li yàlla tere xanaa di digle ak di tere ci intérêt boppam ci lu neex boppam xam leen ne kooka ku réer la ba noppi di réer li ku réer la koo xam ne nii boo ko toppee mu réeral la mbokk yi lii mooy li nu Sëñ Tuubaa wax mu jeexale ci aw bayit wala ñaari bayit ne wa wajabat taatu man yaqfu rasul sala alayhi man bihi yaxbu bi suul min ru'asaai diini zil kamaali man laa yura minhum siwal jamaali mu ne kilifay diine yu mat yi nga xam ne kenn du gis ci ñoom benn ñaaw-ñaaw ñu jël seen tànk teg ko ci sunnas yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñooñu ñooy ñi yeyoo topp kon sëriñ bi wax nañu fii diggante sëriñ akub taalibe waaye koo xam ne nii dangay def lu wuute lii dajale ay nit doo leen woon sharia doo leen woon xaqiqa ànd ak ñoom rekk xàll saw yoon di wéy di dem bis dana ñëw boo xam ne nii doo ko bokk ak kenn te sëriñ Tuubaa yoonam wii di almuridiya da koo ñag da ko ruuj ba mu set mu ñag ko képp koo xam ne nii bëtt nga ñag bi nekk ci biir tool bi walla nga nekk ci biir tool bi di yàq bis dana ñëw boo dul bokk ak kenn te sëriñ bi dana la seppil boppam sëriñ Tuubaa kenn mënu koo yàqal nee na darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxaa min al wara xafdi xufit sama daraja day yéeg rek du wàcc mukk képp koo xam ne nii yaa ngi jéem a suufeel sama daraja
yow ci sa bopp yaay suufe. mbokk yi alasartouba.com mi ngi leen di sant di leen gërëm ci seenub déglu di leen dig daje ba beneen yoon. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.